rabbil alamin. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Alhamdulillah, alhamdulillah, ñu ngi sant yalla benen yoon di julli ci yoonte bi sallallahu alaihi wasallam di sant cheikh ahmadou tidiane di sant maulana cheikh ibrahim di sant ki ñu genn ci leena dugoon ci leer fot sun koy def ci yalla mu maulana cheikh serigne mbaye niass ñu koy ñaan yalla tawfiq ñu ngi sant yalla bu baax jotaay bi nga xamne ñu koy wajal ñu anniversaire serigne bi di am contenté ci dañé tay bi su dañé bi su li amé ñu né lan mo xew ya kenn war ko laccé war dañu xamné né la lan xew mo del xewat moy anniversaire ba cheikh serigne mbaye mc niass nga xamne anniversaire bobu mu maye ko fi ci allu bayna ci touru cheikh omar ñang deug deug mu nek auto bu reuy ren di nek di ñettelu ane ñu koy def di sakku ci mbokk yeb ñu wajal ku bu baax di let waye jotaay bi nak bu jotaay bu ne am nu mi teddé jotaay bi suñu xey dañu jang alquran karim gannaaw takusan dañu dajé ci bërepp ba commencé programme bi zikar kat yi dañ fa tew ku melni cheikh babakar ndjay mo jité zikar ba at abdou karim diak at cheikh tidiane bouaro soxna khadi ndjay cheikh tidiane cheikh baye conté ñoy ñoy ñi nga xamni ño armal bes bi wara zikar jotay bobu ñi ngi wo ñepp nak ñi ngi jital wote bi ci ki nga xamni ni moy sin jit sin président ci ansaru dine fi ci keur massar di cheikh mohammedou mbeng ñu koy wax nako ñu koy yegal programme bi le 3 manam novembre buñ ci paré ñi ngi nuyu di diko yegal mbolé muqaddam bo xamné mu ngi fi ci keur massar ko démé ni manam cercle bi nga xamné ni ñom seydi mohammed ñom ñoko jité ak ñom yunus ak ñom babakar ñom ousmane ndjay cercle bobu ñi ngi leen di yegal jotaay bobu nañ japp né jotaay bi suñu jotaay ñi ngi koy né yegal itam wa daaira nourul kamal bi nga xamné serigne bi moko jité wa malika ñom ñep ñi ngi leen koy yegal serigne bi ñu lay wax né programme bi ñu koy yegal itam sa programme la inshallah rabbi ñi ngi lay ñaan yalla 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 may la ci tawfiq ak nadja ci barki yonent bi ñi ngi yegal dal fepp fo xamne muqaddamu baye mu ngi fi rek ci dakar fi rek ñi ngi lay yegal programme bi ndax te baye mo waxone wa uzi man kana muqaddaman an yabsuta rida sitri ala kulli qallalin man ma ngi denk bepp muqaddam fepp fu mu nek rek ne jël malanam sutura dal di ko mure talibi kon ñi ngi waxne muqaddam yep na ñew jël malanam sutura mom moy ñew tewle ci manam sayyidina umar ci jotaayam bi jël malanam sutura mom moy ñew doole ci manam sayyidina umar ci jotaayam bi kon ñi ngi wo ñep bayyi wuñ serigne bi nak buñ taxawale bes bi war ko wajal am na ñu jaglel bes bi di len ci wo bu baax ku melni zaida ummu salamata niass di magam nek wajurum fi ci dakar serigne bi da ko jaglel bes bi pour tuddé koko waye tamit mu tuddé ko mohammed niass ci almadi imam bu mak ci almadi mu ngi koy wo ci jotaay bi mu bok ci tudd yi nga xamne serigne bi tuddé na len ko baye ci daaira bi nga xamne muy daaira fas mbaw am ak alaakh serigne bi sereer yoy serigne bi jaglen na len bes bi bëggu ñu tew ci lool waye ñun tamit ñu yok ci tuddé ko suñu xarit suñu wolere suñu serigne cheikh alhadj niass ci medina cheikh ibrahim ñu koy wo ci bes bi bes bi besam la ñu ko ci tuddé nañ ko ko bolé ko ci jotaay bi waye buñ paré ci loolu serigne bi amna ño xamne daf leen ko rendre hommage ku nek xamna ne at mu jot dana jël ku melni yaqutu aydara di soxna cheikh ibrahim niass ñu ko ci rendre hommage ci bes bobu waye mu bolé ci babakar kebe gi nga xamne xaritam la woorulem na talibem la mu genn adina mu bolé ko ci bolé ci ki nga xamne moy baye mbey cissé fi ci malika mu ko ci rendre hommage ba tay tuddé ko tamit ñi nga xamné ñoy mbokk talibé yépp ndax bëss ak cheikh aboubakar ibrahim bis ñëpp la kon loolu lañu jottalé comme cadeau di gëreum ñëpp di sant ñëpp di wax né bis baangi nonu le 3 novembre la ci arrêt 82 assalamu alaykum wa rahmatullah képp ko xamné yaangi ci yaangi dund rek mu ngi lay o ñu ngi dokkel ñëpp rafet lu kalimat fi jup yépp ci wax ji serigne mbaye oté gën na rafet li waye jambu matut moy oté motax ñu ngi sant yalla bu baax di xaar ñepp
kep ku ñew aaje bo am yalla da na ko fajj ndax direct Maulana Cheikh Ibrahim yi ngay jakarlo to ñom ñoy fajj aaje assalamu alaykum rahmatullah ya allah ala ala ya allah ala hu ya allah ala ala ya allah ligay bi rafenna lol bay mc bay jaram bay geram na la e chatu bay be jaram ya allah ala ala ya allah ala hu ya allah ala ala ya allah ligay bi rafenna lol bay mc bay ja